fuñu jëm ak nguur gi fuñu jëm ak waaji fuñu jëm ak ndaw si fuñu jëm ak doom ji fuñu jëm ak système bu bon biñu wara jité at yi ndieg yu cher yi fako cher yi jiro alalu réew mi fuñu jëm ak serigne si ñaan ñu yag ci bop réew mi justice biñu xoj poñé ci poñ opposition lot lom poñ borom assise nationale cinéma la jappé assemblée nationale.